اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لا واجبرنا عربي الله. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul. waxi mag bismillahi maa ngi tàmbaleeti luy jur njariñ laa bëgg a nettaleeti balaa bi wër àddina dam bi fépp tëral di rey lun am mu yàq lépp mooy yàlla daj na asamaan ak suuf sa ba xañ nu ngor ak diina xañ nu kersa jaajëfa Cheikh Ababacar Sy Mansour daaw la waxoon mooy gi waral merum buur jikko yu ñaaw yi yàq ngor ak diine liberté ak droit de l'homme da koo far jigéen ju am sañ-sañ ci bàyyi bokkam xëy wutu kartam wër di jaayi boppam tey àgg nañ ci góor na ngoo nekk jigéen di amu far di am jëkkër ñu maye leen dama foogoon ne mënta am ci sun réew kilifa diine ak aada noppi bam saaw te mu araam ci diine ñaaw ci asgor di jur mbugal mu tar na yàlla day mer Cheikh Babacar Sy gàmmu daaw ca la ko wax kenn jëfewul ndigal ya teg ko ay nax ñu teg ca yetti weer balaa bi wàcc te kenn mënta waat ne danga ci mucc États-Unis ak Europe mi jiite mooy gi fala balaa bii gën a tar ci rey gi nan maa sa tuub torox lu ñaan borom bi yërëm nu jéggal nu toxal balaa bi sàngara njaaloo góor jigéen nu bañ ko tafun ko gis man ko ba xëy toxal ko lu sunu diine ak sunu aada jomb ak baaxi maam tubaab bi xëy ko gemb ñu jiite diine ak aada fii ci Afrique kenn sañ ta wax ngir bañ ko sàggi sab sag fu ñaari góor di sëye mbaa ñaari jigéen warees na leen na duma mbaa ñu rey leen jullit bu jaay diine ak ngorom ni toccu bànneex ba diir bu néew la danga ko rëccu xam ngeen ne mooy yàlla gi dambi réew mi la yàlla mer ba tax mu wàcc mbas mi ñaan naa balaa bi yàlla xëy ko jeexal yërëm nu jéggal nu tamay nu xéewal te sunu ngor ak sunu diine bu mu ruur na sa borom musal jullit ji ci réer te yàlla dolli gudd fan akuk wér wërsëg wu yaatu te musal nu ciy lor Ahmadou Diongo taalibeb Cheikh Bamba soppeeb ñi gëm yàlla di roy yoneen ba damay ko fonk sama diine ak ngor ak sama réew bëgg ñu seddu ko cër na ngeen ma baal àq ku ñàkk xam-xam di wax ci ak bëggam du ñàkki jam-jam Mbàkke Bawal juróom-ñaari fan ci weeru septembre 2020 Ahmadou Diongo Baye Jagal baleen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf yallahu salli salatan